اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر. الحمد لله ونعمده ونستعينه ونستغفره ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسول الله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم المحشر. mbokk jullit yi gannaaw ba ñu sante suñu borom subhanahu wa taala julli ci sangub sangi sayidina muhammad alayhi salaatu wasalaam, noo ngi dénk sunu bopp di dénk mboolem ñi nga xam ne nangu nañu ko dénkanteeg ñoom ñu gën a fopp suñuy tànk teg ko ci taqwallah, mooy sax ci ndigali yàlla yi tey bàyyi ay tereem. mbokk yi, sunu boroom mu ngi ñuy wax ci alquran mbaax te moo di topp yàlla du rekk jubale sa kanam penku wala soow, waaye mbaax mooy nga gëm yàlla, gëm bés penc moo di bés mujj ba, gëm malaayka ya, waaye gëm téereb suñu boroom bi mu wàcc ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. te it alal ni nga xamee ne noonu la neexee tey sax ci xol nga di ko jox say jegeñaale, di ci jox jirim yi ak way ñàkk yi ak ñi nga xam ne ay doxandéem lañ ak ñi nga xam ne dañuy yelwaan ngir sax loru. jaam bu bëgg ak jot mooy koo xam ne defal loru. ba tey mbaax mooy taxawal julli yi, di génnee asaka te di mottali kóllëre fépp foo ko fasee, fépp foo xam ne rek faslante nga fa kóllëre rek ngay mottali, maanaam ngay jokk kóllëre googu di ko mottali. tey muñ tiis yi ak naqar yi ak tolluwaay yi ak diggante yi nga xam ne diggante yu metti la, mooy nag gaa ñooñu mooy gaa yi nga xam ñoo dëggal, waaye itam mooy ñi nga xam ne ñoo ragal yàlla. laysal birra an tuwallu wujuhakum qibalal mashriqi wal maghrib walakinnil birru amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyina wa atal mala ala hubbihi dawil qurbi wal yatami wal masakin wa ibnis sabil was-sa'ilina fi riqabi wa aqama as-salata wa ata az-zakata wal muufuna bi ahdihim idha ahadu was-sabirina fil ba'sa'i wad-dharra'i wa hina al-ba'si ulaika allazina sadaqu wa ulaika humul muttaqun. mbokk yi, tey tom bi ñu fàttalante moo di jikko ju rafet, muy lu jafe waaye it nekk lu raar suñu jamono ji ñu toll, muy jikko ju rafet. dañ koy tàmbalee ci xadis bi nga xam ne moom lañu teg suñu loxo te Abu Hurayrata nettali ko. Abu Hurayrata nag turam dëgg-dëgg mooy Abdurrahman ibnu Saxr ad-Dawsi. bépp tur woo xam ne dafa tàmbalee abu wala ibnu wala ummu, tur yooyu yëpp ay kunya la. kunya mooy sirno, maanaam dàkkantal. kon Abu Hurayrata loolu dàkkantalam la, waaye nag mu ngi tuddoon Abdurrahman ibnu Saxr ad-Dawsi, waaye tamit bokkoon ci ahlul kitaab, dëkkoon itam dëkk bu ñuy wax Yémen, waaye tamit ñëw Madinatu Munawwara ci 7e année, nga xam ne moom fekkut période Madine, fekkiwut période Makka, waaye itam bi Yonent sallallahu alayhi wasallam demee Madine ba 7e année ci la Abu Hurayrata ñëw Madinatu Munawwara ginnaaw asawtu Abuk.
bi mu ñëwee nag fekk ne moom kat chrétien la woon ci la génn ci christianisme dugg ci islam. li ëpp ci borom xam-xam yi nee nañ mu ngi tuddoon Abdou Shams ñoo la tuddoon waaye nag ginnaaw bi mu duggee ci l'islam nañu ko tuddee Abdourahman ibnu Saxr ad-Dawsi. comme ni nga ko xamee personnage la boo xam ne dafay déranger surtout les orientalistes ak ñi nga xam ñoo di waa sud moom ñeneen Abu Hurayrata du wax ko tu dëgg. nee Abu Hurayra du wax ko dëgg loolu la ñuy wax waa sudi lu tax dafa am loo xam ne day nuur loo xam ne logiqueul te fekk la logique na ndax dañoo wax ne ñoom Abu Hurayrata njëkk l'islam di ñëw waa am tàmbale bi l'islam fan la nekkoon nga xam ne soxna Xadija mu ngi fi woon Abubakar Sadiq mu ngi fi woon Usman ibnu Abi Talib mu ngi fi woon Ammar ibnu Yasir mu ngi fi woon Bilal ibnu Rabah mu ngi fi woon Omar ibnu Khattab mu ngi foon ak ñu bëree ci saxaaba yi ñu ngi foon. léegi nag ñu ne Abu Hurayra lu tax mu mujjee ñëw ba noppi nettali fi lu ñu wax rek mu ne yéen sallallahu alayhi wasallam nee na ñoom loolu moo tax ñu ne Abu Hurayra du wax katu dëgg. loolu sax amoon na ci jamonoy Seydina Omar da am ñëw ci moom ne ko Abu Hurayra moom day nettali rek lu wax mu ne yéen sallallahu alayhi wasallam nee na ci noonu. Seydina Omar woolu Abu Hurayrata woolu leen ne waxaat leen li ngeen waxoon bi noppee Abu Hurayrata wax Seydina Omar ne ko yow bi mu ñëwee yow lan nga doon def lan nga doon liggéey mu ne ko man kat dama am ay tool mu wax laaj keneen yow lan nga doon def kii ne ko dama doon jaay commerce kii ne ko dama doon def nangam ba ñëpp jeex mu ne leen man lan laa doon def ki ne ko amoo liggéey ci jàkka ji nga doon nekk léegi ci jàkka ji la nekkoon 300 yoo xam ne maanaam liggéeyam mooy Yonent sallallahu alayhi wasallam bu ñëwee fajar ci jàkka ji mu toog ak moom ba Yonent sallallahu alayhi wasallam di tëddi mu gunge ko ba këram mu delluwaat ci jàkka ji nga xam ne moom loolu moo nekkoon liggéeyam. ne ko itam am na bés Yonent sallallahu alayhi wasallam ne kuy tàllal loxoom ma ñaanal la ñaan goo xam ne loo jàngat doo toog fàtte kan moo tàllal loxo ñu ne ko yow waaye yaakaar naa wax ju soriwut kon loolu moo tax Abu Hurayrata mu ëpp lu mu nettali ci ay hadis. ndax li mu nettali hadis man ñi ci 5300 nga xam ne moom fekkiwut période Makka période Madina la fekke c'est 7e année la ñëw 7e année nga xam ne moom ñetti at rek la dafa Yonent sallallahu alayhi wasallam waaye nag mooy saxaab bi nga xam ne moo ëpp lu mu génne ci ay hadis yoo xam ne mu ngi bàyyi ko ci Yonent sallallahu alayhi wasallam te saxaaba du wax lu dëgg saxaaba du feeñ ndax ñoom ay udul lañ maanaam dañoo maandu da Yonent sallallahu alayhi wasallam kat nee na képp koo xam ne waxal na ma lu ma waxut baye boo mën ngaa préparer sa makkaan ca sawara waaw man qaala alayya man lam aqul fal yatawabba maqaadahu minan naar képp koo xam ne waxal na ma loo xam ne waxuma ko baye boo na waajal boppam ab bërëbam ci sawara kon ab saxaaba loolu moo tax saxaaba du wax lu dëgg te nga wax saxaaba bi benn nga wax saxaaba bi du waxkat dëgg moo nga wax saxaaba yëpp duñ waxkat dëgg ñooy am nga feñal benn yónente moo nga feñal yónente yëpp moo ñooyam kon ab saxaaba du wax lu dëgg kon kii mooy Abu Hurayrata xaddis bi nga xam ne moom lay nettali moom lañ teg suñu loxo mu ngi bàyyeekoo ci Abu Hurayrata moo ko nettali mu wax ne Yonent sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne innama bu'ithtu li utammima salihal axlaq mu ne damaa ñëw ngir compléter les bons comportements maanaam daal damaa ñëw ngir dajale jikko yi nga xam ne mooy jikko yu baax yi Yonent sallallahu alayhi wasallam dafa ñëw ci àdduna ngir dajale jikko yi nga xam ne mooy jikko yu baax yi kon Yonent sallallahu alayhi wasallam bokkoon na ci mission bi nga xam ne moo taxoon mu ñëw mooy dajale jikko yi nga xam ne mooy jikko yu baax yi muy Yonent sallallahu alayhi wasallam kon loolu bokk na ci waaye itam jël nañ ci Abdullahi ibnu Umar mu wax ne Yonent sallallahu alayhi wasallam lam yakun fahishan nee na Yonent sallallahu alayhi wasallam nekkutoon di ñaawal ci dara musuñ koo toggal ak lekk mu ne dafa saf xorom musuñ ko doo ak lekk maanaam mu ñaawal ci ki nga xam ne moo koy jox kon Yonent sallallahu alayhi wasallam nekkutoon koo xam ne day ñaawal wala mutafahishan nekkutoon koo xam ne itam day ñaawal ci làmmiñ
kon nit ki bu fekkee da ngay roy Yonent sallallahu alayhi wasallam waroo di dagg saaga sa làmmiñ daal dara waru ci génn lu loo xam ne lu baax la. kon Yonent sallallahu alayhi wasallam nekkutoon ko xam ne day ñaawal ci jëf waaye tamit nekkutoon koo xam ne day ñaawal ci làmmiñ kon ñaar yooyu yëpp def cee muccoon. waaye tamit wax ne inna min ahabbikum ilayya bokk na ci ñi nga xam ne ñoom laa gën a bëgg ci sama communauté maanaam ñi nga xam ne ñoom laa gën a bëgg ci sama xeet muy ahsanakum axlaaqan mooy ñi nga xam ne ñooy ñi nga xam ne dañoo rafet ay jikko. kon nit ki bu fekkee da nga bëgg a bokk ci ñi nga xam ne ñu mu Yonent sallallahu alayhi wasallam gën a bëgg na ngay def mooy rafetal sa jikko ndax nee na inna min ahabbikum ilayya ahsanakum axlaaqan bokk na ci ñi nga xam ne maanaam ñi nga xam ne ñoom laa gën a bëgg sama communauté te moo di sama xeet mooy ñi nga xam ne seen i jikko dafa rafet. kon nit ki daal boo bëggee bokk ci sopp Yonent sallallahu alayhi wasallam boo bëggee bokk ci ñi nga xam ne Yonent sallallahu alayhi wasallam da leen ndamoo boo bëggee bokk ci ñi nga xam ne dañoo jege Yonent sallallahu alayhi wasallam mooy nan ngay def mooy da ngay rafetal sa jikko. ba tey jëlee nañ ci Abu Hurayrata radiyallahu anhu mu wax ne su ila laajeef na kon saxaaba yi ñoo laaj Yonent sallallahu alayhi wasallam annabiyu sallallahu alayhi wasallam lañ ko laaj maa aksaru maa yudxilu naasal janna ne ko kat lan moo ëpp liy dugal nit ñi aljanna lan moo ëpp ci li nga xam ne mooy dugal nit ñi aljanna qaal mu wax moom Yonent sallallahu alayhi wasallam at taqwallah te moo di ragal yàlla wa xusnul xuluq ak jikko ji rafet. wa su ila ñu laa def ko itam maa aksaru maa yudxilu naasal naar laaj ko itam lan moo ëpp ci li nga xam ne mooy dugal nit ñi sawara xaala mu wax ma moom sallallahu alayhi wasallam al ajwa faani mooy ñaari cër yu wow yi te moo di alfamm te moo di gimiñ wal farju ak pëy. Yonent sallallahu alayhi wasallam dañ ko laaj lan moo ëpp ci li dugal nit ñi aljanna mu wax ne kat moo di ragal yàlla te moo di jëfandigal suñu borom yi ak bàyyi tereem yi. lan moo ci tege mu ne rafet jikko kon jikko ji rafet ndeke bokk na ci li nga xam ne mooy tax nit ki dugg aljanna jikko ji rafet kon bokk na ci li nga xam ne mooy tax nit ki dugg aljanna. waaye tamit ñu laaj ko lan moo ëpp ci li nga xam ne mooy dugal nit ñi sawara mu ne kat mooy al ajwa faani mooy ñaari cër yu wow yi te moo di gimiñ wax lu la wóorut lijjanti lu la lijjanti jëw rambaaj foog naa ay yaakaar naa mbaalam mboolem say wax yëpp buñ la laajoon maanaam foo ko teg yaakaar naa ak foog naa rek li ngay wax lépp dara wóoru la ci. kon bokk na ci li nga xam ne moo ëpp ci li dugal nit ki sawara mooy gimiñam mooy ñàkk a téye sa làmmiñ ñàkk a wat sa làmmiñ waaye itam ñàkk wax sa làmmiñ loo xam ne moom lañ la wax loo waaye tamit ñàkk ci dugal loo xam ne moom lañ la ci dugal loo kon lu ci bëree bëri maanaam seeni wax teguwut fenn foo xam ne fu leer la. kon bokk na ci li nga xam ne mooy dugal nit ki sawara ëllëg mooy làmmiñam benn mooy ab pëyam njaaloo def loo xam ne lu araam la sa awra loolu bokk na ci li nga xam ne itam moo ëpp ci li dugal nit ñi ëllëg yawmal xiyaam sawara wal-iyaazu billaah. ba tey jëlee nañ ci Abi Darda radiyallahu anhu mu wax ne kat jëlee nañ ci Yonent sallallahu alayhi wasallam wax ne maa min shay'in amut lenn loo xam ne afqalu moo gën a diis fil miizaani ca balance ya balance yi nga xam ne moom la ñuy mesurer jëfi jàmm bi balance yi nga xam ne moom la ñuy peesee jëfi jàmm ji min xusnul xuluq ci rafet jikko ji rafet mu ne amut lenn loo xam ne moo gën a diis ca balance yi nga xam ne ci la ñuy teg jëfi jàmm bi lu mooy jikko ji rafet. kon jikko ji rafet bokk na ci li nga xam ne day diisal say balance ndax jëf yu baax yi mooy jëf yu diis yi waaye tamit jëf yi nga xam ne mooy safaan ba mooy jëf yu oyof yi. jëf yu diis yi julli ci la bokk koor ci la bokk naat asaka ci la bokk aj màkk ci la bokk jàng alxuraan ci la bokk tudd yàlla ci la bokk waaye itam jikko ji rafet itam ci la bokk. kon daal nee na amut lenn loo xam ne moo gën a diis ci balance yi nga xam ne ci la ñuy mesurer jëfi jàmm ëllëg yawmal xiyaam ci jikko ji rafet. kon jikko ji rafet lu baax a baax la waaye itam luy dimbale jàmm bi la ëllëg yawmal xiyaam. ba tey jëlee nañ ci Aïchatu radiyallahu anha mu wax ne kat dégg naa Yonent sallallahu alayhi wasallam mu wax ne innal mu'minu naka aji gëm ñi la yudriku mooy dina tab mooy dina atteindre bi xusni xulqihi maanaam ci rafet jikkoom darajatu saa'imi mooy degré aji koor
wal qaa'imi ak koo xam ne dafay taxaw di julli. mu ne kat doomu aadama bi maanaam ci rafet jikkoom ci jikkoom ji rafet mën na ci amee darajay koo xam ne aji woor la, mooy ki nga xam ne dafa woor ba ngoon jot tiyaaba ji muy am ca koor googu yow sa jikko ju rafet may la nga am tiyaaba ju toll noonu. waaye itam julli tiyaaba ju màgg màgg la, ki nga xam ne day dëkkee julli gi suñu borom nangu ko tiyaaba ji muy am ci julli googu sa jikko ju rafet man laa may nga am tiyaaba ju toll noonu. mbokk yi kon jikko ju rafet lu ko waay jënne rek jar na ko. innal mu'mina la yudriku bi husni xulqihi darajatu saa'imi al qaa'imi, mooy koo xam ne dafay woor ak koo xam ne day taxawee julli yi. kon jikko ju rafet nekkate may laa may nga am degré koo xam ne aji woor la, waaye tamit am degré koo xam ne aji taxawee julli la. ba tey jëlee nañ ci Abu Umaamata mu wax ne yéen sallam nee na mu ne ana zaimun yéen sallam nee na kat man kat garanteel naa bi baytin ci ak kër fii rabatil janna ci kër ajjanna ya wala fii rabatil janna ci suufu aljanna. kon mu ne kat man maa garanteel ak kër ci suufu aljanna li man tarakal mira wa in kaana muhiqqan. nee na maa garanteel ci suufu aljanna kër koo xam ne kat dafa bàyyee werante doon dafa nekk koo xam ne maanaam ku wax dëgg la. nit ki ngay waxtaan ak nit ki mu leer na ne yow yaa am dëgg waaye nag moom nanguwul ne yaa am dëgg bul werante ak moom. yéen sallam kat nee na garanti laa ki nga xam ne ci suufu aljanna ki nga xam ne kat dafa bàyyee werante doon dafa nekk koo xam ne ku wax dëgg la. wa bi baytin ak garanti laa kër ba tey fii wasatil janna ci digg aljanna li man tarakal kadib wa in kaana maasihan mu ne kat garanti na itam ci digg aljanna ci digg bi suuf la waxoon bii ci digg bi la wax koo xam ne kat dafa bàyyi fen doon dafa nekk koo xam ne day kaf. kon mbokk yi liñ ci déggee mooy wax lu dëgg moom baaxut benn. ñaareel mooy kat doon dafa nekk koo xam ne day kaf. mu mel ni ki jamono ji lool moo bari lool day gis koo xam ne day wax mu leer kon la muy wax du dëgg waaye nag dafa bëgg nit ñi reetaan képp moo tax muy wax loolu maanaam ay kaf la koy jàppee. boo ñëwoon kat laaj ko li ngay wax kat foo ko xalaatee wala foo ko dundee day gis koo xam sax day nettal loo xam ne day mel ni ki moo ko dund te fekk ne loolu kat nekkut benn dëgg waaye nag daf koo bëgg a utiliser ngir nit ñi man cee reetaan waaye tamit ngir mën cee am ay zem yu bëree bëri. kon loolu lu jara moytu la. moo leen sansen kat ne garanteel naa ci digg aljanna ki nga xam ne kat dafa bàyyi wax lu dëgg doon sax day kaf. Abu Baytin ak ba tey mu nekk garanteel naa kër ba tey fii a'lal janna ca kaw aljanna li man xasana xulquhu mooy koo xam ne kat rafetal na jikkoom. kon nag liñ ci déggee mooy aljanna kon ay étage la kon aljanna ay étage la loolu lañ ko mën a déggee kon ci hadis bi ndax bu ne garanteel naa aljanna ci suuf garanti naa suuf aljanna ku bàyyi werante doon dafa nekk koo xam ne ku wax dëgg la kon foofu suuf aljanna la. mooy itam garanti naa aljanna ki nga xam ne ci digg aljanna moo ci suuf ak ci digg bi ki nga xam ne kat dafa bàyyi wax lu dëgg doon day kaf. waaye tamit garanti naa aljanna ci kaw aljanna ki nga xam ne dafa rafetal jikkoom. kon ba tey jikko ju rafet del suwaat kon jikko ju rafet ndekete bokk na ci yi nga xam nit ki ko xam ne sa jikko rafet na yéen sallam moo la garanteel ca kaw aljanna maanaam nga dëkkee ca kaw aljanna. tey jëlee nañ ci Abu Hurayrata yàlla gërëm ko mu wax ne yéen sallam nee na al imaanu bid'un wa sittuna shubhatun. mu ne kat ngëm dafa bëri ay façon lool ba àgg ci 60 et quelque. bidaa bu ñu ko waxee mooy maa bayna waahidil xasra mooy li nga xam ne mooy diggante benn ak fukk wala maa bayna salaasa ila asra wala diggante ñett ba juróom-ñeent. kon bidaa bu ñu ko waxee mooy loolu ak 60 kon mën naa nekk 61 62 63 64 65 ba 70 sax mooy nag ngëm dafa bëri ay xeet ba àgg ci ay 60 ay quelque. mu ne wal xayaawu shubhatun min al iman. mu ne tamit kersa façon la ci ngëm yàlla dafa bokk ci façon ngëm yàlla yi.
ragal yàlla taqwallaa bokk na ci alxayaa mooy kersa bokk na ci as sidqu mooy dëggal tamit bokk na ci. kon daal ngëm yàlla dafa bëri ay façon ba àgg ci ay 60 quelque waaye itam alxayaa te moo di kersa am kersa ci la bokk. ba tey jëleen ci Imraan ibnu Husayn yàlla gërëm ko mu wax ne yéen sallallahu alayhi wasallam nee na alxayaaw laa yati illa bi xayrin nee na kersa daal du jural nit ki dul aw yiw kersa daal nit ki ko am aw yiw képp la lay jural waaye du la jural lor kon kersa lu baax a baax la tey jikko la joo xam ne jikko ju ñu gërëm la. ba tey jël nañ ci ibnu Umar radiyallahu anhu mu wax ne yéen sallallahu alayhi wasallam kat dafa romboon benn waay mu bokk ci xam ne dafa bokk ci al ansariya bi mu rombee waa ji nag waa ji di yedd mbokkam na ko kat dangaa bëri kersa bàyyi sa bëri kersa gi di ko yedd ci loolu yéen sallallahu alayhi wasallam ne ko kat bàyyi ko ndax kat kersa dafa bokk ci iman ci ngëm. marra ala rajulin min ansari wa huwa ya'ifu aqaahu fil xayaayi fa qaala rasulullahi da'u fal xayaau min al iman ne ko bàyyi ko kat ndax kat kersa dafa bokk ci ngëm yàlla kon kersa lu baax a baax la. tey mbokk yi am na ayat yoo xam ne dañuy wax ci jikko Yonent sallallahu alayhi wasallam yoo xam ne mu ngi ci alquran. Seydina Aïcha wax ne kat Yonent sallallahu alayhi wasallam ay jikkoom mu ngi bàyyi ko ci alquran waaye tamit suñu borom seede jikko yooyu ci Yonent sallallahu alayhi wasallam ci ay ayat yu bëree bëri bokk na ci wa innaka la ala xuluqin azim mooy mboolem jikko yu màgg yi rek lamboonoon ko Yonent sallallahu alayhi wasallam waaye itam ci suuratul Aali Imraan boobu demee itam suñu borom mu ngi wax Yonent sallallahu alayhi wasallam ci suñu yërmande nga nooyalee ci ñoom waaye itam boo nekkoon koo xam ne dangaa nekk ku xat xol wala ku ñaaw jikko wala ku xat xol kon kat fii lañ lay wàcc wala ginnaaw waaye itam del baale waaye itam del jéggale tey day diisoo ci mbir yi saa yoo demee ba lot nga wàkkiirlu ci ñun ndax kat suñu borom kat ku bëgg ku wàkkiirlu ci moom fa bima rahmatin min allahi linta lahum walaw kunta faddan ghalida al qalb lan faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amri fa idha azamta fa tawakkal ala allah inna allaha yuhibbul mutawakkilin waaye itam am na fu wax ci alxuraan itam ab yonent dikkal na leen boo xam ne kat maanaam mboolem lu ngeen bëgg a roy rek maanaam roy waaye bu rafet la mu ñu sax ñeel koo xam ne kat yaakaar na yàlla ak yawmal xiyaam tey day tudd yàlla lu bari laqad jaakum fi rasulillahi iswatun hasana liman kaana yarju llaha wa yawmal aaxir wa zakara allaha kathiran waaye itam am na fu suñu borom di wax ci alquran ab yonent dikkal na leen bokk ci yéen seeni coono tiis ci moom lool waaye tamit mu xër ci jullit ñi jub waaw mu nekk koo xam ne ku xër la ci jullit ñi jub waaye tamit di ko am ñeewante ak yërmande ci jullit ñi laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil muminina raufur rahimun waaye itam am na suñu borom di wax ni képp ku indi dëgg ak fu koy sexal ñooñu mooy ñi nga xam ne ñoo ragal yàlla te it am na ñu leen soob fa suñu borom ndax loolu mooy fay ñi nga xam ne ñooy aji rafetal yi walladina jaa bisidqi wasadaqa bihi ulaika humul muttaqun lahum ma yashaa'una inda rabbihim dhalika jazaa'ul muhsinin waaye itam am na suñu borom di wax ni yéen way gëm ñi ragal leen yàlla waaye tamit ginnaaw ba ngeen ragalee yàlla na ngeen ànd ak way dëggalaa kon yi yaa ayyuha alladina amanu taqullaha wa kunu maa sadiqin waaye itam am na fu suñu borom di wax ni naka way gëm ñi nga xam ne ñoo gëm yàlla gëm ab yonenteem te déngiwuñ ci benn yoon di xare ci seen alal mooy di jihaad ci seen alal waaye tamit di jihaad ci seen i bakkan ci yoonu yàlla mu ne ñooñu mooy ñi nga xam ne ñooy dëggalaa koñ yi innamal mu'minuuna allazina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartaabu wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah ulaika humus sadiqin wala ulaika humus sadiqun loolu lépp mu ngi wax ci jikko yi dëggalaa kon dëggal jikko la joo xam ne jikko ju màgg la ci jullit am na fu mu wax ni itam way jullit ñu góor ñi ak jullit ñu jigéen ñi ak way gëm ñu góor ñi ak way gëm ñu jigéen ñi ak way womatu ñu góor ñi ak way womatu ñu jigéen ñi waaye itam ak way dëggalaa kon ñu góor yi way dëggalaa kon ñu jigéen ñi way muñ ñu góor ñi ak way muñ ñu jigéen ñi
ak way ragal yàlla yu góor yi ak way ragal yàlla yu jigéen yi waaye itam way saraxekat yu góor yi ak way saraxekat yu jigéen yi waaye itam way woorkat yu góor yi ak way woorkat yu jigéen yi ak góor ñi nga xam ne dañuy wattu seeni pëy ak jigéen ñi nga xam ne itam dañuy wattu seeni pëy waaye itam góor ñi nga xam ne dañuy tudd yàlla lu bari waaye tamit jigéen ñi nga xam ne dañuy tudd yàlla lu bari ñooñu kat suñu borom dig na leen njëggal ak pay gu réy réy ëllëg yawmal xiyaam innal muslimina wal muslimat wal muminina wal muminat wal qaanitina wal qaanitat was saadiqina was saadiqat was saabirina was saabirat wal qaashiina wal qaashihat wal mutasaddiqina wal mutasaddiqat was saaimina was saaimat wal xaafidina furujahum wal xaafidat wa dhaakirina allaha kathiran wa dhaakirat a'adda allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. tey mbokk yi muñ jikko ju am solo la ci doomu aadama bi ndax suñu borom mu ngi wax ci alxuraan danaa leen faral di nattu lenn ci am tiit wala sax xiif wala wàññeeku seeni alal wala sax dinaa leen xel di nattu ci seeni bakkan ak meññeti àdduna yi waaye itam ña nga xam ñoo koy muñ des na leen bégal daane nag ñi nga xam ne saa yu leen musiba dalee ñu muñ ko wax ne kat suñu borom la bàyyeekoo waaye itam suñu borom la ñuy delluwaat mun na ñooñ de mooy ñi nga xam ne yërmande yàlla ñeel na leen waaye itam mooy ñi nga xam ne dinañu gindiku dëgg-dëgg wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wal juu' wa naqsin min al amwaali wal anfusi wa samaraati wa bashiri sabirin alladina isa asaabathum musibatun qaalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alayhim salawatu min rabbihim wa ulaika humul muhtadun. itam am na suñu borom di wax ne yéen way gëm ñi na ngeen di dimbale koo julli ak muñ ndax suñu borom kat mu ngi ànd ak way muñ ñi yaa ayyuha alladina amanu sta'inu bi sabri wa salaat inna allaha ma'as sabirin. waaye itam suñu borom am na fu ñu wax ci alxuraan ne yéen way gëm ñi na ngeen di muñ ci bànneex na ngeen di muñ itam ci aw naqar te itam na ngeen di fagaru te itam na ngeen ragal yàlla ndax yàlla ngeen texe yaa ayyuha alladina amanu isbiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. waaye itam suñu borom wax ne ci alxuraan ñi nga xam ne dañ daan muñ te yàlla rek tax di taxawal julli waaye itam di jël seen alal di ko dundalee ci lu feeñ ak ci lu nëbbu waaye itam lépp loo xam ne lu rafet la moom lañuy jël di ko jëñee loo xam lu ñaaw la nee kat ñooñu am nañu kër gu mu juga te moo di àjjana ji nga xam mooy àjjana yu sex dàkk ja ca la ñu dugg. ak képp koo xam ne daan baaxal ci waajuram mu góor wala waajuram mu jigéen wala képp koo xam ne itam da doon rafetal ci digganteem ak soxnaam wala sax ba ci digganteem ay sëtam nee kat ñooñu bu ëllëgee malaayka yi dañuy duggandoo ak ñoom ci bépp buntu wala si ne sabaru ibtixaa wajhi rabbihim wa aqaamu salaata wa anfaqu mimmaa razaqnaahum sirran wa alaaniyatan wa yadra'uuna bil hasanati sayyi'aat ulaa'ika lahum uqba daar jannaatu adnin yadxuluunahaa wa man aslaha min aabaa'ihim wa azwaajihim wa dhurriyyatihim wal malaa'ikatu yadxuluuna alayhim min kulli baabin. kon mbokk yi muñ day nekk loo xam ne lu am solo nekk itam loo xam ne jullit bi da cee war a góorgóorlu bu baax a baax. kon lii mooy li nga xam ne moom la ñu leen indiloon tey doon ci fàttalante seenu mbokk Xaadim Faye doon ko fàttalante ak yéen te fàttalante gi itam ñu ciy jiital suñu bopp. kon ñu ngi ñaan lépp luñ ci wax mu jub ñu sant ak suñu borom waaye lépp luñ ci wax mu dëng ngeen xam ne kat seenu mbokkum taalibe bi rek moo doon jéem a fàttalante ak yéen. kon ñu ngi tub bu baax tey jégalu bu baax rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina asaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab ila islah mastata'tum wa ma tawfiqi illa billah firullahu lana wa lakum wa li sa'iril muslimin amin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.